diggante ma dikkee laa leen ko wax. waaw. dama ne yow ma dikkee. waaw. ba ma la gisee. doole ci ma xam la. xam na Serigne Touba dëggu na ci yow. boobu laa la bëggaloon sama bopp ngir Serigne Touba. boobee ak sa jotaay bii xamee wu ko. adduna nag moom la suñu borom bind nii. bindu nu nekk ci adduna. xëy na kër du ci mën a ñàkk. te it kenn ku ñu la yàlla dogal ci moom il faut que mu yëngatu ci. waaye dama bëgg nga xam ne bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg. te yàlla tax moo gën a adduna ak li ci biiram. wallahi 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 bëgg Sëriñ Tuubaa muy dëgg. ngir yàlla moo gën a adduna ak li ci gouvernement yi ci adduna yëpp bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg moo gën ci dund. moo gën nit ki dundam képp jox ko gouvernement yëpp jox ko adduna ngi ci biir lu muy jëriñ fi mu ne rek coono rek jaaxle rek tiis rek képp dund gi boobu lay doon ba jeex. dégg nga bu baax santal yàlla dëgg la loolu lii yëpp la pour na xëy na nattu la. yàlla lim dogal ci nit ki rek faaw mu waaye liy dëgg yàlla dafa wax ne adduna bu fekkoon tey moom mi ko bind moom ko da ko yemale woon ak laafu yoo maam mu yemale adduna ak laafu yoo bu fekkoon ne loolu ñor na ko bu ko yemale adduna ak laafu yoo bu ko yemale woon ab yéefa du ci am kaasu ndox bu mu naan da ci lépp yéemaneem ngëneem la waaye yàlla mooy dëgg. li mu wax mooy dëgg waaw exemple bi mooy Serigne Touba biñ ko gisee ba ñu gis buñ ko gis noppee gis bëggu fi dara gisu fi dara nekku fi ci dara lu borom ba nuñ ko noppee gis loolu mooy dëgg waaye nag yàlla mooy defee nii itam ci coobareem waaye yàlla nañu yàlla gindil boppam te xiir nu ci boppam ci xiir nu Serigne Touba lii rek mooy wax ji. dama la bëggi woon xam ne Sëñ Tuubaa dëggu na ci yow ma bëgg la ngir Sëñ Tuubaa xam ne Sëñ Tuubaa dëggu na ci yow ma bëgg la ngir Sëñ Tuubaa dara soppiku ci ba ci sa jotaay bi loolu rek moo la fi nekkal